على سيام شهر به أغلق باب للإيام. ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi baaxoo di suivre suñu chaîne bii di Xew TV di leen ñaan ngeen yokk seen ay abonné te bu leen fàtte di bës cloche notification bii mën a tax ngeen am suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf. waaw démb waxtaan bi yàgg na lool guddee na waaye am na ay mesures yu nga xam ni tukkee na ca ñu xamal rek ni du gulet ñu toog mbir am ñu waxtaane ko jël ay dogal ci bateau le Joola bi mu xewee am na ay mesures yu nga xam ni jëloon nañu ko ci jamono yooyu dootoo woon gis oto bu nga xam ne sax dañ ko surcharge ñëpp dañ daan toog ndax ñun Sénégal dañ nekk peuple bu nga xam ne bu ñu tiitee émotion la ñuy doxee ci fan yi nga xam ne moo topp ci catastrophe bi dañuy changer comportement mais li ñuy wax jikkoog borom ba pax dañuy jékki-jékki rek delluwaat ca la ñu nekkoon. ñu fàttali également ni le 9 février 2017 conseil interministériel bu mel ni amoon na dogal yañ ca jëloon am na ci yu nga xam ne gisaat nañ ko ci dogal yi nga xam ne jël nañ ko niki démb mu mel ni jël ay dogal du problème mais application moom mooy suñu problème donc mesures yi ñu jël yëpp baax na waaye li ci ëpp solo mooy ñu jëfe ko te pour ñu jëfe ko aussi il faut que li gars yi di wax tolérance zéro ñu jéem ko doxal changer lu bëri ci suñu doxalin ndax bari na lu nga xamante ni nii ci jikko yi la ci comportement doomu aadama bi la c'est vrai oto yi ay nit ñoom ñoo koy dawal mais nit ñi koy dawal aussi kenn ku ci nekk da ngay demee ak sa xelum bopp dañu dem ba wax léegi code de la route sax amatul code nandité moo am ku nekk sa code bopp ngay doxal donc je pense que mesures yi yëpp bu ñu ko jëlee aussi il faut que ñu def suñu kem kàttan ba ku wàcc yoon wi ñu teg la fa te mu bañ a am masla bañ a am émotion mesures yi yëpp nag leneen li nga xam ne moom lañ ci mun a wax moo di ni dafa jëm ci rek ñi nga xam ne ñoo yor oto yi muy les usagers de la route ak ñu ne mel jëm ci oto yi ak pneu yeeg heure yi ñuy daw ak vitesse yeeg yooyu yëpp baax na waaye tamit dafa am lu nga xamante ni dafa waroo nguurug Sénégal ndax ginnaaw boo jëlee mesures yu mel noonu ba pare yi tamit war ngaa créer les conditions yu nga xam ni nit ñi bu ñu nekkee ci tali yi dinañu nekk ci tali yu mucc ayib beneen bi ci des aussi war nañu mun a créer li nga xam ne moom mooy ay aire de repos ndax bu fekkee ni dafa am trajet bu nga xam ne bu gudd la ñun ñi nga xam ne xëy na yàlla wërsëgal nañu ñu tukki tuuti dañuy am aire de repos maanaam nit warul jóge fii jëm ba Matam wala Tamba wala Koulikoro wala Kédougou te doo noppalu benn yoon donc war nañu am ay aire de repos yu nga xam ne nit ñi dañ fay taxaw defaruwaat ñi am ay soxla def ko chauffeur bi naan café sëlmu ñu soog a teguwaat ci yoon wi yooyu yëpp ay mesures la yu nga xam ne war nañ ko defaat parce que tali bi accident bi am tey booy xool ñaari gros porteurs pratiquement mënuñu fa daje parce que on a des routes très étroites tali yi dañu ndaw yenn tali yi baaxul contrôle sur la route aussi dafa bari ay masla li nga xam mooy la corruption il faut qu'on lutte contre ça donc ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp l'homo sénégalensis moo am ay jikko yu nga xam ne ça se répercute sur toute la vie c'est pas seulement sur le transport malheureusement c'est dans la vie de tous les jours tey jii Fati njëkkante bi ci auto transport en commun yi dafa dem ba egg ci niveau bu nga xam ne da ngay waaru yéen a bokk yoon wi de bu mu la jiitu yéen a ko bokk yéen a bokk fu ngeen jëm ngay course ak moom boo duggee ci biir dëkk bi nga xam ne mooy Ndakaaru ñaari tata wala bus Dakar dem dik ak tata bokk benn ligne bu ñu jiitlee course bi day mel ni tulleeg màlli ci agglomération donc yooyu yëpp dafa bokk ci lu nga xam ne war nañu xoolaat bu baax suñu ay jikko nàmmaat ko bu baax a baax a baax ñun sénégalais yi ñun ñoo am problème te problème yooyu je pense que li koy njëkk a régler mooy ñu def introspection kenn ku nekk interroger sa bopp jéem a soppi sa jikko kilifa yi wax nañu li ñu war a def nañ ko ñaan nañu mais ñun sénégalais yi nañu interroger suñu bopp الذين حافظوا على سيام شهر به أغلق باب للإيام
ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi baaxoo di suivre suñu chaîne bii di Xew gi TV di leen ñaan ngeen yokk seen ay abonné te bu leen fàtte di bës cloche notification bii mën a tax ngeen am suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf.